Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tey dañu doxantu woon ñëw ci àll bi doon indi ay présentation ci yenn garab yi tey ñu ñëw ci garab bu ñuy wax pëftën. Pëftën nekk garab boo xam ne garab bu am njariñ la bu xam ne dafay bëri fu muy meññ moom noor ak nawet day am xob. mu nekk garab boo xam ne ñi xam ñëpp ci wàllu toj liggéey daf ci baax moo xam doom bi la moo xam xob bi moo xam reen bi moom pëftën garab la boo xam ne itam ci wàllu koo xam ne dafa lekk lu bon moo xam poson la moo xam lépp lu bon loo xam ne lekk na ko moom pëftën dafa baax ci loolu pour dindi ko nekk itam garab boo xam ne dafay baax ci koo xam ne dafa bëgg wërsëg nga xam ne moom pëftën bi am na ci nombre boo xam ne boo ko amee ci xob yi bind ci alam nasra weer ko ba mu wow def ko sunguf bu ko defee di ko sangoo baax na trop ci wàllu wërsëg ba tey mu nekk garab boo xam ne itam garab yi ko mën ci wàllu rab bëriwul moom garab yi ko mën ci wàllu rab bëriwul ñu ko xam ñëpp xam nañ ne garab boo xam ne la dafa baax ci dàq rab ak ku tëju bu defee koo xam ne rab sonal na ko am na waxtu woo xamante ne ci nga koy wut bu ko defee am na benn mala boo xam ne neefaram lay àndal ak xalu safara boo ko wuutee ci waxtu bi nga ko war a wut def ko sunguf képp koo xam ne rab jàpp na ko su ko jëfandikoo mu dañ moom pëftën kon garab bu am solo la moo tax tey bi ñu boole ko ci yi nga xam dañ ko indi pour présenter ko nit ñi ci lu gàtt daal. nekk garab boo xam ne gis nañu ci garab yu bëri yàpp na ko di ko lekk waaye moom bëy ñimewu ko parce que dafa bëri poison moo tax tam du ñu digal kenn mu jëfandikoo ko te xamu ko ndax garab boo xam ne dafa bëri poison la fi ne ni mbooleem garab yi nga xam ne bëy da ko fi bàyyi boo xoolee garab yooyu dafay dàq rab moom pëftën ci la bokk waaw garab la boo xam ne ni dafa toxique dafay yi ñu ci wax noonu dañ ko wax pour leeral ko waaye nekkul loo xam ne nit dafa war a ñëw rek jël ko jëfandikoo ko te xamu ko expliqué wuñ ko waaw garab la bu am solo daal moom pëftën di leen waaw jox dig daje ci benn yeneen émission bu defee indiwaatal yenn garab yoo xam ne tam nit ñi soxla nañ ko ñu war cee leeral